mbokk yi safoo seetaan seen télévision Guédiawaye TV foofee ca Guédiawaye am artiste mbalaxmaan ya mer nañ ba fut ba waral ñu taxawal seen association bi ñu tuddee ko rassemblement artistes mbalax de Guédiawaye ñoom it ne ngay fësal seen naqar fas yéene jàmmaarloog lii maire yi nga xam ne ñoo nekk ca commune ya nee nañ nag lépp luy xam ni warloo nañ ko ñoom ak maire ya def nañ ko parce que ba ñuy dem ci wàllu élection ñoom mbalaxmaan ya 4 heures la ñuy ñëw fas yéene jiin leen woy leen def li nga xam ni mooy war ci ñoom mais bu élection yee jàllee ba ñu falu rek ñu fàtte leen bu dee rappeurs yi nga xam ne ñoo ngi leen di ŋàññi di leen xas ñoom lañ gën a respecté les acteurs di xamal ni Aliou Sall lu yàqu ci culture Aliou Sall mënut baw buñ ci jógul rek ñoom fas yéene nañ jàmmaarloog def ko comme ni ko rappeurs yi di defee duñ def lu dul teewlu kàddu yi nga xam ni moo bàyyee ko Malle Mbaye bañ ci jógee tamit dañuy jox seen président ba artistes yi ñoo wane seen naqar ñu teewlu seen kàddu. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di la ñaanal yàlla defal la jàmm fépp fu waay ne ñu ngi lay wax ne yàlla na yàlla defal jàmm. tey nag dafa am loo xamante ni dafa tax a jóg suñuy rak suñuy xarit yoo xamante ni ay doomi réew mi lañu di doomi Sénégal ñëpp xam leen ndax kenn du def musique wala ñu wax musique te tudd ñu leen di xale yu am jom bëgg a booloo bokk ndey ak baay àndandoo bëgg a wane ni ñoom lépp loo xamante ne war nañ koo am muy seen wàll ñu jox leen ko am ci loo xamante ni dañ ko moom te accès gul ci ñoom ñu booloo doon ay gone dëkk fii ci Guédiawaye suñu rakk suñu xarit ñu koy wax Baye Cheikh Ka dëkk Guédiawaye initié ko muy rassemblement des artistes mbalaxmaan de Guédiawaye tey nag pour ñu gën a yaatal waxtaan wi man Malle Mbaye seen xarit seen frère seen doomu ndey maa ñëw toog ak ñoom rafetlu ko vraiment ànd ceeg ñoom ngir bëgg mu gën a yaatu li ci des lu ci ëpp Baye Cheikh Ka mi nga xamante ni mooy initiateur bi dina ko gën a yaatal kon Baye Cheikh monsieur le président vous avez la parole. di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan di leen wax ni ñun artistes yi dëkk Guédiawaye dañu booloo def rassemblement des jeunes artistes mbalax de Guédiawaye bokk ak sunuy frère mu doon loo xamante ni nii dafa am sunuy droit yu ñu am te autorités yi dañ ko yàgg a négliger muy dañu remarqué ni festival musul jot ban ni ñun ñooy def musique fii ci Guédiawaye dañ ñuy sax jéem a subventionné pour ñu def benn plateau wala concert wala dara complexe bi nekk Guédiawaye ci 5 communes yi doore ko ci Alioune Sall monsieur le maire de la ville Ndiarème Limamoulaye Béy di Sey di wax Racine Talla bu Wakhinane Nimzatt bi nga xamante ne nii fii laa dëkke di wax aussi Golf Sud Aïda Sow Diawara Sam Notaire madame Kanté dañu remarqué ni ñun vraiment dafa mel ni dañuy soxla rek wooñu pour ay meeting ñu ñëw tëgg daal di way ñoo fay njëkk ñoo fay jógee ñoo fay mujjee jógee Medina Gounass Béy di Ba ñoom ñëpp dañu part de responsabilité moom nag affaire bu ma metti quoi metti ñun ñëpp ñuy way dëkk Guédiawaye Timbo mi nekk Pikine dem ba jël xaalis génn ko mu nekk ay millions mu woo doomu Pikine di sunu frère mën naa sax préciser turam ba kooku di woo ay doomu Guédiawaye di leen ci jàppale mel na ñun Guédiawaye ñun amuñu ay maire wala amuñu ay autorité wala ñun dañoo yàggul a defal waa dëkk bi dara ñu gis ni ñun bu ñuy mitin ñun la ñuy woo bu ñuy campagne di def ci teede baa ñun la ñuy woo ñuy ànd ak ñoom di leen way ba nit ñi génn ñu jàllale seen message bu ñu leen falee ñu fàtte ñu duñu recevoir duñu considérer ñu sax ay nit te dëkk bi ku ne xam na ni benn commune mënul développer sans culture ñi ngi subventionné rappeurs yi ay wax dafay leer ak ñii di théâtre ak communicateurs yi ci budget culturel képp kuy artiste commune ba nga dëkk am nga droit nga war a def culture dem fa ñu jël ci li nga moom jox la ko muy sa àq ak yelleef boo xam ne yaay borom kenn mayu la ko kenn saraxu la ko kenn ñaanoo ko kenn mais comme yéen mënoo leen ñu may mënoo leen ñu dimbali mënoo leen ñu jàppale te yéen ñoo leen di may di leen dimbali di leen jàppale ba ngeen falu mais ngeen jox ñu li nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp parce que culture ñun ñoo koy def Racine Talla doo waykat ñun ñooy way Béy di Ba ak yeneen maire fi nekk yëpp ñun ñooy way mais xanaa ñun léegi ñun artistes yi dañu rus quoi ñun artistes yi Guédiawaye dañu rus
lu ñu rusuloo mooy bu ñu demee ba ay Timbo nekk Pikine di jàppale commune yi nekk yëpp fii bay dugg ay yëmbal jaar ko ci Yves Niang ba muy woy artiste yu dëkk Guédiawaye di leen jox ay xaalis ñi ngi fii ci suñu biir toog mouvement bi nag képp kuy woy te dëkk Guédiawaye bu ma limee damay juum yéen a ngi leen di gis ñi ngi suñu ginnaaw ñu ne mais ñun suñu maire ñu am ñoom danoo amul xol ba xam ne ça fait 3 mois benn artiste woyul benn artiste tëggul benn artiste feccul te ñoom bu ñuy def dara ñun ñooy tëgg way fecc ñu doog leen a mën a déglu dinañ leen wan ne leen nag ñun ñoo leen ëpp public fopp yéen parce que ñii di leen fal ku ci nekk ci ñun ñii nekk fii am na ci ñoo xamante ni ñun la ñuy bëggee fu ñu joué ti nag dina leen xamal carrément ne ñun autorités yi ñu am fii ci Guédiawaye ñun ñii di way di def mbalax dañu jàppee nit ñu ñàkk fay demee dina leen wan ni leen ñun dañuy way di am suñu xaalis di dund kenn mësu fi ñëw ci kenn mu jox la dépense. dëgg la mën nañu way ba xëy waaw chaque jour ñi ngi jël sunuy oto di romb maire yi di way fu ne ci Sénégal ak fu ne ci àdduna ñu international la fi nekk fii di jël ay vol Europe di leen engagé di leen yóbbu bitim réew ñu leen di defal aar ñu leen di fay ñuy ñëw di investir ci dëkk bi ñun ñu bokk ci dëkk bi di fay ay autorisation lu ñuy def dañuy fay l'autorisation ñu koy fay te ñun ku ne xam ne ne ñooy neexal dëkk bi corona bi mu ñëwee ba léegi fii dafa mel ni dëj mais ba way dee am mbalax di am fépp cukkur muut monsieur le maire président ñëpp di danse ñun ñoo yor réew mi ñooy dindi stress yi ñooy bégalee fii ñi fi nekk ñëpp ay kase yu cher lan am ñu leen di fay ñuy ñibbi seen kër mën nañu dund sans yéen mais respecté leen ñu quoi respecté woo leen ñu nag xam nañ ko dañoo bëgg a xamal leen ni leen xam nañ ko bu fekkee ne ñu nekk seen ginnaaw nag li leen wax ni leen artistes yi dañoo kontaan ci yéen du artistes yi kese population bi ñi leen mere moo fopp majeure partie ñi dëkk Guédiawaye bëggewuñu leen ci dara yi sooxee ñoo ëpp yi war a baax di leen ñu recevoir dinu woo ñu leen di wax suñu domaine ndax ñun ñoo ko xam ku ngeen ñu booleel tamit ni mu koy defee du baax ku ngeen fa jox xaalis du agsi ci ñun ku ngeen fa wax defaral culture bu fekkee ne da ngeen koo yónnoon ci ñun xam leen ni yegsiwul gisuñu kenn woo leen ni suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñoo moom suñuy way ñu waxal leen suñu bopp lan mooy suñu problème ngeen xool lu ngeen def ci budget culturel bi mu mën a suqali culture Guédiawaye wasalaam. waaw li ci ëpp solo nag mooy Baye Cheikh monsieur le président wax na lépp leneen liñ ciy dolli rek mooy nit amul lu dul fa mu dëkk lay tiitaroo sinon li plan A la plan B day ñëw Cheikh Gueye vous avez la parole. ok jërëjëf Ibra fi nit ñi commencé fa laay tàmbalee Ibra Mbaye da ngeen a am lu ngeen bàyyi mooy ñi dañoo yabaate xam nga nit da ngay wax dëgg te yàlla rek tax gis nga yabaate weesuwul mu mel ni ñun duñ ay doomu aadama wala ñu duñ ay nit li Ibra Mbaye wax léegi rek koo ne du ma ko topp fa ngeen jëm moo sarut dinañ leen topp nag yéen ba rombu leen ndax dama bëgg laaj ñun ba xam ay nit lan wala ñun ay dof lan quoi parce que man li ma mënul concevoir mooy géwél yi ñun Guédiawaye quoi ñun ñooy tëgg maanaam yéen bu meeting amee ñun midi la ñuy dem midi la ñuy dem yow nga toog sa biir kër di lekk sa yàpp ak sa njaboot nga toog ñu nekk fa naaj bu tàng bi di tëgg di taasu di way nga bàyyi ba 6 heures ba kel gi sedd 6 heures 7 heures nga ñëw tàllal ay loxo léegi ñun ñu tëgg ba dee pare nga dem ñibbi sa kër waaye léegi daal ñun pare nañ ci ko yow pare nga ci ñun quoi amatoo si ñun intérêt mais ma leen wax yéen ñi nekk Guédiawaye ban njëriñ ngeen ñu amal quoi ban njëriñ waaye léegi 4 mois yéen gis ñu leen te ñu ngi dépassé woowoo leen ñu te ñu ngi dépassé ñu ngi lekk ñu ngi naan mais xanaa sax lu waay ñàkk dégg boo déggee la waa ji def Pikine nga ne xaaral ma dimbali waa Guédiawaye Alioune Sall nag comme yaa leen jiite ñoom ñëpp yow la ñuy njëkk a wax sa mairie bi ñu nekk yu ndaw yi defuñu fi dara ñun géwél ñun artistes yi kenn jàppalewul moom it defagul dara. dégg nga yow it wax dëgg yàlla ñu ngi lay xaar te it fekkee yàlla yow yaay seen président xaw ma yaay seen président xaw ma lu xew mais waxal ak ñoom amuluñu benn njëriñ wasalaam jërëjëf kontaan nañu. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Guédiawaye maa ngi yëkkati sama kàddu di wax ci turu rassemblement des artistes mbalax de Guédiawaye mu lëkkale nag artistes yi nga xam ni yëpp dañuy def mbalax clairement mbalax fii ci Guédiawaye lii ñu dajale ngeen dégg président initiateur bi muy Baye Cheikh wax ko ak ñi fi jaar wax ko c'est très important parce que li ñuy laaj du dañuy ñaan 100 000 du dañuy ñaan du dañuy wax waxu géwal wala waxu kii mais li ñuy wax mooy dafa am loo xam ni dañ ko moom muy budget culturel bi il faut que clairement ñu xam ni laajuñu pour Covid bi alhamdulilah yàlla na ko fi yàlla jëlee te bi mu amee ba léegi ñoo ngi ci li ñu war a nekk mais dañuy laaj budget culturel boo xam ni ci samay nijaay ba ci samay yaay ñi fi dundu aar yëpp amul ñenn ñoo xam ni mas nañ yëkkati budget culturel bi nga xam ni Guédiawaye moo ko moom di leen ko jox loolu lañ bëgg dès maintenant artistes yi fi nekk di def mbalax
bu budget culturel bi ñëwatee ñu jox leen bu dee ñi ngi jox ñuy def artiste buy def rap c'est bon bu dee ñi ngi jox artiste buy def théâtre c'est bon bu dee ñi ngi jox artiste peintre yi c'est bon mais ñun ñi nga xam ne artistes yi def mbalax lañ dañuy wax dañ ne musu ñoo jot budget culturel parce que du pour wax lii tey bàyyi wala pour wax lee tey bàyyi ay mbokk lañ ay xarit lañ association la boo xam ne am na tuuru famille ñu ngi dimbalante suñu biir buñ ko soxlaa mais lii nii ñaanuñu ndimbal dañuy laaj budget culturel bi nekk Guédiawaye pour ñu jox ñu ko wasalaam. combat bi mooy ñun kaasuñu pour suñu bopp ñun ñii fi toog rek bari na ay artistes yoo xam ni tey danoo am empêchement moo tax ñëwuñu ñii ngeen gis fii ñu toog bari na ñu ñuy composé lu ëpp lii te ñoom ñëpp ci lan bokk bari na fi tamit ñoo xam ni Njarka Seck mi Suisse la nekk mi ngi fay tedd combat bi day combat bu am solo moo tax mu bàyyi li muy def ñëw keneen ak keneen Pape Mbaye Madiaga Allemagne la nekk man mii di wax ak yéen France laa dëkk Champigny-sur-Mer laa dëkk Paris mais Guédiawaye moo ñu gënal lu nu am dunoo bëgg yéen maire yi nekk Guédiawaye ngeen bàyyi ñu xel jàppale nu li ngeen ñuy jàppale mooy sunu yëf yi nu moom ngeen denc ko jox leen ñu ko ñun ñaan ñu leen ñoo moom sunu yëf mu nekk fa tege dañoo bëgg ngeen jox ñu ko wasalaam. salaamaaleykum may wax ci turu Guédiawaye rek ndax nag ñun ay xale lan nekk Guédiawaye bi jàng def mécanicien ñi def soudeur ñu def way nag ñu respecté ko ndax suñu lépp ci la nekk mais ku mel ni man ak samay mag yu fi nekk ak samay moroom dañuy def ci camp bi wala ravin tous les avant fajar la maire di ñëw jël li mu moom suñu wërsëg yóbbu kon bu corona amee ñu toog 4 mois wayuñu am naa yaakaar ni ñi nekk Guédiawaye muy autorités yi war nañ ñoo mën a geestu ñun nag nekkuñu fi pour maire sàngam wala maire sàngam ñun pour suñuy fan su ñoo tax ñu nekk Guédiawaye ñun Guédiawaye moo ñu ñor Guédiawaye moo ñu ñor bi ci des mooy liñ leen wax dégg ngeen ko suñu mag wax lan boo leen ko defee baax na boo leen ko deful non amul rapport buy teg orchestre chaque dimanche mooy wala samedi ak dimanche ñun nag chaque samedi ñu ngi ci koñ yi di way ñu nuy yéew di ñu seetaan ay 1000 personnes fu ñu taxaw nag way dinañ ko wax mairie yaa ngi fi yor li ñu moom joxuñu ñu ko loolu moom defe naa tooñoo kenn tuddoo kenn ok kon wasalaam. dañuy doomi Guédiawaye juddoo Guédiawaye yoroo Guédiawaye ba toll ni ngi toll di doomi géwal na gëm suñu bopp lool xam fi ñu bokk mooy fan waaye danoo gis ne saa bu nuy mitin fu ñu mën a liggante sa numéro yow muy tëgkat dinañ ko liggante ba woo la di la nax naan la yaay doomi Guédiawaye balaa ñu la fay romb dem di fay keneen danañ la ko fay mais loolu du dëgg de bëgg nañ nga jàllale animation bi ndax yow yaa ko mën yaa fay dem 3 heures yaay teel a dem yaa indi sabar yu bari yaa leen di jiin fii laa juddoo fi laa yaroo sama kër ak kër Racine Talla ñoo jàkkaarloo muy sama nijaay nag mais li ñu koy wax nii na ko bàyyi xel li ñu moom tam nekk ci maire bi nañ ñu ko jox ndax 4 mois ngi demuñu fenn gaa ñu ngi dépassé ñu ngi dem ak a ñëw nag kenn xamul luñ am ak luñ ñàkk waaye nag loolu day àq ak yelleef ñu moom ko nañ ñu ko jox danoo gis saa bu ñuy daaneel cantine yi ci dëkk bi dañ ciy sawar lool wut seen caterpillar jiitu ñu koy rajaxe fu waaye teg cantine pour daan fa doole ñu rajaxe ko daane ko di la wan na ñun ay ponkal ak nii lañ mel loolu nag ñun dañ cee bokk ñu daaneel suñuy cantine boobu ba léegi defuñu dara tegguñu tamit tekki te ay doomu géwal lañ lii lañ am nañ farlu ki ndimbal gi te bàyyi farlu gi ñuy farlu ki yàq bi bu dee yàqu maire yi dañ ciy taxaw di def lu nekk foog nga fekk di la ñàkk kersa noonu nag ñu amee seen droit ba di yàq kenn mënu ci ñoom dara noonu lañ amee suñuy droit di laaj suñuy àq ak yelleef nan nu ko jox ñoo ko moom. li ma bëggoon a wax sax lu bari gars yi wax nañ ko waaye dafa am loo xam ne dafa ma métti ñoo xam ne duñ dara seen artiste sax ci ruq la xaw ma ci pantre ñun ñu di leen di bégal ñoom fu ñu toll ñu xam ñu su dara jotee dañ ñuy woo suñ ñu wooyee kaay leen jàpp si suñu faloo def nii bañ jël suñuy bagage ànd ak ñoom ba ñu falu biñ faloo lañ ñu gëj a lijjanti barki Dembo Ndiaye am na ñoo xam ne dajaloo nañ ne yoo ay artistes lañ dem ca mairie bi may bañ a tudd ñoom xam nañ su ma déggee maire bii moom dina xam ne may wax mu jox leen ñaar fukki junni lu mu mën man nag laajuma ñaar fukki junni ñun dañoo booloo pour li nga xam ne mooy budget boo xam ne mooy culturel bi te ñu bokk ci nan nu ko jox
te bàyyi nii di woote ci ruq di joxe 100 000 ak 50 000. duñ ko pasar pasare. waaw. jërëjëf. ZTV 72, le Sénégal en image.